bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala man ba'athahu allahu rahmatan lil alamin nabina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin amma ba'du. mbokk jullit ñi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan sunu borom yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira di leen dalal ci seen yóbbalu suba ci sunu saar wi di suratu yusufa. noo ngi taxawoon ak yéen démb ci laaya ñeenteel fi borom bi di waxee ne yusufa daal ñëw na gént aw géntam ñëw di ko nettali baayam, te bu leen fàtte ne baayam mooy Yanqub di yonente yàlla Yanqub di doomu Ishaq mi doomu Ibrahim alayhi salaam. kon Yuusuf sëtu yonente yàlla Ibrahim la, di doomu ko yonent, di sëtub yonent, di sët di maamaati maama yëpp di yonent bi nga xam ne mooy xaritu yàlla subhanahu wa taala. kon Yuusufa mbokk yi ba mu géntee gént gi ñëw nettali ko baayam ne ko ci laaya juróomeel, yaa bunayya qaala yaa bunayya yow sama ndoom laa taqsus bul nettali ruyaaka sa gént gi ala ixwatika ci say mbokk, maanaam ci say doomi bàyyi, fa yakiidu laka kaydan bu ko defee ñu lay pexeel ay pexe. inna cheytaana naka cheytaana day lil insaani ñeel na doomu aadama aduwun mu bindi ab noon bu bir. mbokk jullit ñi, li tax baayu yusufa muy Yanqub xam ne yusufa gént gi mu gént nii gént gu rëy la. yusufa dafa baay ji dafa xam loolu, xam ne yusufa lim gént nii du caaxaan. gént gi lu rëy a rëy lay tekki ci dundam, lu rëy a rëy lay tekki ci dundam. mu ne ko nag bu ko nettali mukk ñii nga xamante ne nii ñooy say mbokk, maanaam say frère, say doomi baay, bu leen ko nettali. Yanqub daal di firil doom ji yusufa gént gi, daal di ne ko wa kadhalika niki noonu yajtabiika la lay tànnee rabbuka sa boroom, wa yuallimuka mu xamal la min ta'wilil ahadith ci pirim gént, wa yutimmu dana mottali moom yàlla ni'matuhu ay xéewalam alayka ci sa kaw yow mii yusuf, maanaam yàlla dina la def ko yonant, wa ala ali yanquba mu mottali tamit xéewalam ci mboolem xeeti yanqub, kama atammaha comme ni mu ko mottalee woon ala abawayka ci say ñaari baay yi nga xam ne ñoo la jiitu, min qablu ibrahim wa ishaq, ci ibrahim ak ishaq. inna rabbaka naka sa borom yàlla alimun ku xam la moom yàlla, xakimun ku xereñ la. kon gis nga ne Yanquba di bàyyi Yuusuf expliqué na Yuusuf géntam gi, nee na ko sa gént gi daal li muy tekki mooy yàlla dina la tànn jox la xam-xam bu ñuy tudd ta'wilul ahadis mooy loo dégg comprendre ko, loo dégg rek xam la muy tekki. waaw loo dégg rek xam la muy tekki, moo xam cax la, moo xam gént guñ lay nettali la, lu mu mën a doon luñ la wax rek yow da nga koy comprendre. waaw loo dégg rek xam nga la muy tekki. ta'wilul ahadith, waaw xam-xamu pirim gént da nga koy am. wa yutimmu ni'matahu alayka, yàlla mottaliwaat ay xéewalam sa kaw mooy mu def la ak yonant. yow yusufa yonant yàlla ngay doon, comme ni ko yàlla defee woon sa ñaari baay yi la jiitu woon, maanaam sa maam ak sa maamaat, mooy ki jur sa baay Isxaq ak ki jur Isxaq muy Ibrahim. léegi mbokk yi nag nañ leen taxaw fii tuuti ñu dellu ginnaaw, ñu wax d'abord ci mbirum gént, ndax histoire bi fa la tàmbalee. gént ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam gise ak xadis yi mu ci wax
lu am la, réalité la. Nit ki dina gis avenir am ci biir ay nelawam, loolu lu am la, loolu réalité la. yàlla subhanahu wa taala dina bégale ab jaam lenn ci ay avenir am mu xibaare ko ci biir géntam, ci biir gént mu gis ko. am na it lu ñuy tuddee firashatul mu'min. yonent bi nee na fattaqu firashatul mu'min fa inal mu'min yanzur min nuuri waaw yara min nuurillah aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. yonent bi nee na bàyyi leen xel ci firaasab jullit bi. firaasa jullit mooy am na ñoo xam ne ay jullit ñoo xam ne suñu borom yàlla tabaaraka wa taala may na leen ci kàttanu ñu mën a ràññee maanaam mën a décrire doomu aadama de telle sorte que bu ñu gisee nit ki rek ci ay dugg-duggam ak génn-génnam ak cër-cëreem ak yu mel noonu mën nañoo gis ci nit ki ay mbir yoo xam ne fii ak ay jamono ci kanam lay feeñ. bu ko defee ñoom ñu wax ko ñu ne kii day bu yàlla guddalee aw fanam day mën naa doon aw nangam ak nangam ak nangam. loolu maanaam du seet gu ñu seet wala gisaane guñ gisaane, maanaam tawféex bu leen yàlla di defal la ñu am ci gis-gis bu sori. loolu bokkul ak xam kumpa, ndax léeg-léeg nit ki suñ borom bu defee ci yow yenn mbir yi dafay dégagé wu, day am yu feeñ, day am yu tàmbalee dégagé wu, di am ay signes yu tàmbalee feeñ. signes yooyu nag day am nit ñoo xamante ne dañ koy xam. gént it nag yàlla subhanahu wa taala da ci xibaar léeg-léeg ay jaam ay musiba yu nar a dal seen kaw, wala mu xibaare leen ci ay mbégte yu nar a wàcc seen kaw, borom bi di leen ko xibaara ci seeni biir nelaw. moo tax même yonent bi alayhi salaatu wasalaam mission bi ko yàlla jox muy l'islam ji, maanaam muy révélation bi ko yàlla di jox nii, ci gént la tàmbaleek moom. daa tàmbale commencé di gént, ci ay gént la tàmbale balaa Jibril di wàcc ci moom. mbir mi ci gént la tàmbalee, comme Yuusufa ni ay mbiram it tàmbalee ci gént. moo tax borom xam-xam dañ naan géntuk yonant kooku waxyu la. géntuk yonant waxyu la. géntuk doomu aadama simple information la. waaye gént nag faw ñu xam ne ñetti façon gént ñoo am. bu ko defee ñu xam bu baax, maanaam du ne lépp gént la ñuy wax, maanaam du ne lu waay gént rek ñu ne loolu faw mu am lu muy firi. am na gént yoo xam ne firiwul dara. yooyu il faut que nit ñi xam ko. ñetti façon gént yooyu mooy lu ñuy tuddee ar ruya saliha, taxwifu shayatin, adgaasu axlaam. ñetti gént yi moo am. mboolem gént yoo xam ne nitu ordinaire da koy gént, nit ku simple. ba mu ne nit ku simple mooy ku dul yonant, moo xam wàlliwu nga, moo xam noo tudde sa bopp rek, waaye boo nekkul bu yonant rek nitu simple nga, maanaam yaag jaam ñi yëpp a yem. ñun moom loolu lañ gëm. donte nag am na ay maratib yoo xam ne ci ni ñuy jaamoo yàlla la ñuy wutee, waaye en tout cas daal ci mbirum gént moom képp ku dul yonant sa gént mënta génn ñett yii. imma gént ga doon ruya saliha, wala mu doon dégg nga adgaasu axlaam, wala mu doon taxwifu shayatin. bu dee ab yonant moom ay gént moom révélation la, maanaam ay wax yu la yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ko koy wax. moo tax yonent yàlla Ibrahim mii ba mu géntee suñu borom ne ko rendil sa doom ju góor ji, ba mu yeewoo ci gént yi hésité wul, daa jël paaka jël doom ji yóbbu àll ba fas yéene rendi. muy yonent yàlla Ismaïl. am na sax ñu naan yonent yàlla Isxaaq la, mais yonent yàlla Ismaïl moo gën a wér. pourtant gént kese la de, ab gént képp la. kan ci yéen ñi may déglu moo am sañ-sañu tëdd gént ñu ne ko faseel sa jabar, mu yeewu ne soxna si démb damaa géntu ñu ne ma fase naa la, damaa géntu ñu ne naa la fase, kon fase naa la. ba moytuwul kon àdduna bépp dinañ dal ci kawam. da ko yow mbirum gént ngay jàpp di def. gis loolu mooy defi diggante yonent ak keneen ku dul moom. yonent yi ñoom xalaatuñoo gént mukk lu dul ne bu ñu xëyee dañuy def li lañu gént. léegi nag ruya saliha mbokk yi mooy gént gu baax gu neex koo xam ne moom yonent bi ne na suñ borom yàlla moo koy bégale jaam bi ci li mu nar a am fi ak ëllëg. yonent bi moo wax ci xadis bu wér mu ne man raa minkum ruya saliha yuhibbuha fa innaha min allah wal yaxmadillah alayha wala yuhaddis biha. gis nga
Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp ku tëdd ci yéen jullit ñi daal di gént gu neex, waaw gént gu neex mooy ruya saaliha, gént gu neex gu baax, yonent bi nee na yëgal ne loolu yàlla subhanahu wa taala moo la koy xibaar, moo la koy informé. waaw gént gu neex nag yaa xam yow la nga bëgg, wala ngay gént gis sa bopp fu kawe. waaw nga gént gis sa bopp fu kawe. waaw moo xam looy yóotu la jotagoo ko nga gént gis sa bopp foofa. waaw en tout cas daal gént gi moom neex na lool wax dëgg yàlla. yonent bi nee na yëgal ne loolu yàlla moo la koy informé di la dalal di ko dalalee sa xel, ngir nga gëm ne incha allah di nga àgg foofu. loolu dina am gént gu neex gi nga gént ba kontaan incha allah dina am. yonent bi nag nee na nga sant yàlla bu baax ci xibaar gi mu la ko xibaare jaare ko ci say nelaw, waaye nee na nga ko nettali ndax gént gu neex la nettali ko. yàlla dafa ne sama xéewal yi day leen ko nettali, comme yàlla dafa na la xéewal moom nettali ko. lenn ci borom xam-xam yi sax ci yenn riwaayaat ñu ne na nga ko nettali ñi la bëgg. bàyyil xel lool tamit, na nga ko nettali ñi la bëgg. la fekk ñu ne la nettalil gént gi, waaye nettali ko koo xam ne wóor na la ne kii bëgg na la, loolu it beneen point la boo xam ne jàpp leen ko bu baax, dinañ ci dellu si waat jàpp leen bu baax. ñaareelu façon gént gi mooy lu ñu tudde adgaasu axlaam nag mooy ay gént yoo xam ne xiila wa qaala la, mooy ay gént yoo xam ne amul benn solo. waaw amul benn rapport ak réalité. waaw mooy gént goo xam ne daal nit ki daal lekk na reer na ba suur rek tëdd di nelaw, li mu doon dund ci journée bi mu koy wax, moo xam da koy wax nii ci làmmiñam wala mu koy gént di ko dundaat, dégg nga, wala muy gént loo xamante ne nii bu yeewoo sax nettali ko, loolu du am rapport ak maanaam gént di ne ci jaww ji di naaw aka supp jalañ aka dàqanteeg ay golooka dugg ci oto bi yéeg wàccaat ak xeex ak diw sàngam ak yooyu nga xam ne ay adgaasu axlaam la nga xam ne amul benn rab, maanaam moom mu koy nettali sax du xam nu mu koy nettalee ngir gént gu jaxasoo loolu moom xelu doomu aadama bi mooy fo rek, ndax moom am jamono bi nit ki di nelaw moom xel mi nelawul. jamono bi nit ki di nelaw xel ma nelawut. loolu moo tax am na ñoo xam ne bu ñuy nelaw liy xew fi ñuy nelawee lépp day mel ni ñoom dañ koy dund ci seeni biiri nelaw. loolu mooy adgaasu axlaam, mooy gént goo xam ne daal jaxasoo goo xam ne ki ko gént sax pour mu nettali ko problème bu rëy a rëy la. loolu amul benn rapport ak réalité, loolu du dara, loolu moom biir bu fees kepp la, du dara. bàyyi ci xel. ñetteelu façon gént gi mooy lu ñu tuddee taxwiifu shayatin mooy seytaane moom seytaane maanaam jinne yi jaar gi ñuy jaar ci nelawu doomu aadama yi di leen noggatu, maanaam di leen napp, di leen indil jafeñ-jafeñ. effectivement boobu nag moo gën a nekk sax problème, ndax seytaane dafay jaar ci nelawi doomi aadama di ko indil ay problème, waaye di ko digal sax ay sarax, surtout nag bu ñu la bëggee jekku. léeg-léeg nit ki nekk ci ay jafeñ-jafeñ wala mu nekk ci ay problème, fekk la ko yóbbee mooy ay sarax yoo xam ne génne na ko te waru ko woon génne. ndax léeg-léeg seytaane dafa bokk ci fi muy jaar doomu aadama yi di leen noggatu, di leen napp, di leen indil jafeñ-jafeñ, mooy ci seen biiri nelaw. seytaane yi ñuy profité bu baax foofu. waaw donc ñetteelu gént gii di taxwiifu shayaatin léeg-léeg tamit daf ciy bokk it buñ la njibaree, buñ la liggéeyee. doomu aadama bariwul luñ koy liggéey, maanaam nit dem ci ab sëriñ daal di jël sa tur ak sa turu yaay daal di ci def ab liggéey daal di lay njabar, lu dul ne loolu dafay manifesté wu ci say gént yow, imma nga comprendre ko wala nga bañ ko comprendre. mais liggéey bi moom, njabar gi moom bu jàppee, loolu faw day am luy manifesté wu ci say biiri nelaw yow. ndax seytaane yi nga xam ne ñoom ñooy def loolu, ñoom ñooy ñëwaat di dundaat situation bi ci say biiri nelaw. loolu moom mën na am, yaa xam comprendre nga ko wala comprendre ko, mais loolu faw mu demee noonu, dégg nga. kon gént dara ñëw nettali ko, loolu problème newu ca, waaye kan nga koy nettali? ndax ki nga koy nettali xam na dara ci mbirum gént? ndax ki nga koy nettali du benn waaye boo xam ne moom mënul wax xam, parce que ñu bare ci nit ñiy gént dañuy jàpp ne képp ku jàng alxuraan rek
mën naa firi gént wala nangam ak nangam yu demee noonu. fi ñuy tëjee ci point boobu mooy mbokk jullit ñi sarax ak gént amuñu benn rapport loolu ne ko ñëpp yëg. sarax kenn du gént di saraxe wallahi lazi la ilaha illa hu loolu ay problème dong la lay dolli loolu je défie quiconque loolu moom mën naa cee défier ku ne gént ak sarax amuñu benn rapport jegewuñ fenn. bu dee saraxuk jaamu yàlla laa wax nag sarax gi ngay génne uniquement jaamoo ko sa borom loolu laa ne amuñu rapport. bu fekkee ne nag dégg nga dafa am ay rawxaan yoo xam ne dafa am luñ bëgg ci yow nga defal leen ko ci ay sacrifice rawxaan yooyu mën nañoo jaar ci say nelaw yow sant la ko bu ko defee boo ko firuloowee koo xamante ne nii xëy na pas-pasam dëgërul lool wala pas-pasam am na lu ci des kooku mën na laa génneloo ay sarax yoo xam ne moom si jëm boppam moo lay tànnal la ngay génne. bu ko defee moo laan da ngay génne saraxu tel ak tel da ngay def sarax tel ak tel yenn saa sax mu wax la sarax bi sax na nga koy defee yenn saa mu ne da ngay génne nangam ak sàngam nga defee ko nii ak nii ak nii. loolu du diine loolu du sunna du alquran du dara loolu moom yëfi leneen la kon loolu na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax loolu rek laa bëggoon a leeral muy muy sarax ak gént bokkuñu dara. gént leneen la gént la leneen la. sarax ak jaamu yàlla la goo xam ne nit ki bu koy def dara waru koo commandé lu dul coobare boppam mu def ko coobare boppam ci kemtulaay kàttanam jublu si jaamu sunu borom yàlla subhanahu wa taala donte nag sarax yàlla dina ciy fekk musiba sarax yàlla dina ciy jañ lor sarax yàlla dina ciy saafara ko feebar sarax yàlla dina ciy fomp bàkkaar sarax yàlla dina ciy def nangam ak nangam ak nangam. bu la neexee nga viser mbir yooyu nga sarax ngir yàlla jéggal la nga saraxe ngir yàlla faj la wéral la nga saraxe ngir yàlla yokk say tawféex nga saraxe ngir yàlla génn la ci bépp musiba bu war a dal sa kaw nga saraxe ngir nangam ak nangam ak nangam. waaye da ngaa gént yeewu laaj benn waaye gént gi mu ne la gént gi lii ak lii ak lii la léegi da ngay saraxe nangam nangam loolu musiba la. képp kuy dégg audio bi bàyyi loolu te bu ngeen seetloo ñi koy def yépp amulu leen benn njëriñ. da nga koy def terewul da ngay continuer di nekk ci ay jafe-jafe ak ay difficulté mbokk yi xaabaabal nañ lool ci tomb bi waaye nag jeexagul bu soobee yàlla suba ak jàmm dinañ ci dikkaat amaat yeneen ay mottali ci ay leeral yuñ ci war a def pour mu gën a mën a leer nañ leen teg suñu baaraam fii incha allahu taala bu leen fàtte ne ñoo ngi yem ak yéen ci laaya juróom-benneel wa aaxiru daawaana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.